ana waa Ndar géej ana soppi Islam kayfa kan moo fi gën a bëgg sa Cheikh Tidiane Fall عصرك إن أمرت فلا يرى إلا مطيعا بكرة وأصيلا كيف ndar bangi way ndar bi mami général ya Khalifa ya ndar moo ngi way ndar bi fal عصرك إن أمنت فلا يرى إلا مطيعا بكرة وأصيلا يا خليفة يا خليفة لا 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 يا خليفة يا خليفة نماسي أنزل من نور بدر أنزل من أنزل من نور بدر أنزل من kan moo fi gën a bëgg yonent bi rek defal ni kan moo fi gën a bëgg yonent bi neel ni ma way borom Madina wa salami Muhammadun sayyidul baraya Muhammadun sayyidul baraya أفضل فرد في الأخلاق يوم غزلا من بالنور بدر في طيبة طيب نباء Muci sopu yonent bi loxo ca kaw ana soppe yonent bi loxo ca kaw ajil adimi mi garadan bi ubay dagalaru dana amalo ajil adimi mi garadan bi ubay dagalaru ajil adimi mi garadan bi ubay dagalaru dan amalo gawal atimi mu xaradan ñu bàyyi di ko kan moo fi gën a bëgg sëñ Babacar gaawalal atimi mu xaradan di Ubayda la dana amal mani asta salat dëgg la fil xarakat neel amin wa sakana man maa ngi ñaan wal xatar neeneen amin fil xayrati wa ma taranda